damay wax ni ñett fi ne fii ci réew mi waaw Maguy Sall ministre de l'intérieur waaw ak conseil waaw de la démagogie waaw ma xam ni ñett yi nag réew mu ñu séq ku bëgg a defar réew ma bay boo nga taxawat waaw ñu téléphoné ministre de l'intérieur bi nekk Maroc pour ñaan ko bu ma ñëwee foofu ci aéroport bi ñu arrêté ma foofu ma ñëw ñu ubbi sama passeport ni ma passeport bi validul te passeport bi tampon aéroport bu Paris mu ngi ci passeport bi. L'œil de la commune. ma xam ni bu validul woon xanaa ñoom bala ñu koy gis xanaa waa Paris gis ko ba noppi te seen cachet mu ngi ci. ñu yendul ma ca aéroport ba toute la journée di dugg ak a génn ministre ba mujj ñëw ñuy dugg ak a génn yu kenn xamul benn comédie boo xam ni ma jékki-jékki ñu ne comme léegi passeport bi validul dañ lay jël delloo la sa réew noonu ci policier yi newoon ci aéroport bi am ci kenn ko xool ba mu wóor ko ni ñi muy ragal kenn nekku fa mu def ma nii ma ñëw mu ne ma ça vient de chez vous mën naa lii xew te seen réew la jóge ñun nag ci biir brigade bi am na ñu ci d'accord ndax deux choses bu jëkk bi mooy ñoom duñu am seen problème ci seen réew di ko régler si fii bu ñaareel bi mooy marocain yi nekk foofu di fa liggéey kii nii buñ ko fi arrêté fii ñooñu ñëpp seen bakkan a nga ci xottu gerte moo tax ñu ne leen ñun duñu ci d'accord pour ñu di ko arrêté bu dee da ngeen dem nag ba sës xamu leen lu ngeen di def dugal leen ko ci avion bàyyi ko mu dellu ci réew moom mooy xam lu muy wax ak ñoom ci passeport am ngeen noté boobu ñu jógee ca ñu baax ñu tedd ñi L'œil de la commune. seen mag war a jóge Algérie pour ñëw Sénégal mu wax ni dafa yittewoo daje ak al mustarshidin wal mustarshidaat bu sañoon ñu ñëw recevoir ko foofa ca al irshad ñu préparé visite ba invité ñi ñuy invité ñëpp fekk mu ni orchestre daayira bi façon bi muy defee musique def ko neex bu sañoon bu ñëwee ñu indil ko orchestre bi ñu defal ko ay morceaux te ñu enregistreel ko pour mu yóbbaale ko ñu préparé yëpp defar
ba ñu ni dimanche la war a ñëw ñu xëy xëy rek moom it mu daal di téléphoné moom shérif bi dat ni ngeen bal ma àq de dootuma mën a ñëw ndax sunu ambassadeur daf ma wax ni ma le gouvernement algérien ñoo ko woo téléphone ni ko shérif bi warul dem foofu maanaam warul seet si Moustarchidine te kon nga xam yëf yi fan la jóge ñu téléphoné ma wax ma ko ma ne amul problème moom moo ñaanoon pour seet si ñu pare woon nañu pour teral ko mais comme noonu la demee y a pas de problème ñu daal di arrêté yëpp cadeau yi ñu jëndoon yëpp pour moom ma ni ñoom Oustaz Cheikh denc leen ko ba gàmm bu gàmm jotee dina am ci ay bokkam yu ñëw ngeen jox leen ko ñu yóbbaale ko donc boobu di beneen ngeen war ko noter ma toog am sama benn nit bu nekk ci service secret yi ni ma jamono yi ma ne ko mu ne ma bul dem Mauritanie ma ne ko lu tax mu ni ma gouvernement bi fii dafa am complot bu ñu comploté te mooy am na ay colloque yu ñuy def ca Nouakchott dinañ la invité ca colloque ya mais bul dem parce que li ñu bëgg mooy buñ la invité ba nga dem ca colloque ba am na ñu ñuy demander pour ñu enlever la te buñ la enlever fii ak 2024 duñu xam fuñ la dugal waaw ma lay laaj ana lu xew ñoo am conférence Gambie préparer sunu conférence yóbbu sunuy matériel ba mu des 48 heures ñu jékki-jékki ni Adama Barrow def na discours nee na interdire na bépp événement bu war a am fii yépp te fekk boobu dafa ñëw Dakar ba jóge fi fa lañ ko joxe instruction yi ba sunu matériel ak yépp dañu mujj defaat ko ci ay remorque pour ñu delloo si ko Dakar bu ko defee yooyu nag yu bare yooyu le ba fan yële passé suma mbokk mële woo ma téléphone ni ma Mahmoud Saleh nee na def la soxla ma ni mbokk mi boo gisee Mahmoud Saleh nga wax ko ni ko maa ngi koy jaale colonel Malick Cissé bi mu daan àndal di ñëw fii te bi mu faatoo ba léegi jaalewuma ko loolu waxin la ndax ku toll noonu ci yow mu daan ànd ak moom mu faatu te talul sax jaale la ko ba noppi ni def la ñàkk fay dàngi ci di ko tontu waaw dama xam na affaire ba demee yépp ma defe ni nag yooyu yëpp bu ñu ko seetee
capitaine mi am na ci wàllam. dafa ñëw keroog sax ak nervosité bu nga xam ni dañu mujj di ree sax mu ne ma man nit ñi yëg naa ne ndeke dof dëgg lañu. ma ni ko lan la mu ne ma ndax li ñuy chercher mooy ñu jël ma man dóor ma ci sa kaw. sa njabootu bopp. dafa ne nag yooyu yëpp bu amee te am ay nit yuy defe ni ci seen xalaat mooy waaye juboo lekk président ma ne ban président ban dafa tolloog ci wàllu diplomatie am na nu ngeen gisee yëf yi te Serigne Cheikh dafa am baat bu mu wax man noonu laa déggee seen action. Serigne Cheikh nee na nit bu la tooñee te foo ko gis dawal mbéj nee na bu fayu jotee du neex. bàyyi ko ba fayu jot rek mais bul def foo ko gis dawal mbéj jaru ko waaw. bés a ngi ñëw incha allah yi ñu naqari woon yëpp sunu gannaaw la ñuy féete incha allah waaw. bu ko defee kon nag mu ngi guddi sax di xam na pann yi ñu am moo ñu xaw a tardeel tuuti xam naa comme suba ci bëccëg bi am na waxtaan xëy na bu subaa ñu seet liñ ci mën a yeggale ñu yeggale ko ndax mu ngi guddi te nit ñi dañuy soxla récupérer pour suba ñu mën a ñëwaat yeggale seen waxtaan. waaye ma di leen yégal rekk ni seen teewaay fii lu rëy ci njaboot ji la parce que dañoo bokk lépp. l'œil de la commune. ànd di xeex li ñuy xeex. xëy na am na ñu naan waaw sëñ Moustapha de moom kenn gisu ko walla kenn déggu ko li ngeen am yépp maa ko def. walla boog la ci ëpp maa ko def te ku ma indil kaamil ma waat ko waaw. dafa tolloog rekk nag ku tàmm sàcc moom ñun loolu xam nañ ko bu yàgg te Serigne Cheikh ak Senghor la woon. Serigne Cheikh gagné élection yi ñoom Senghor sàcc résultat yi donc loolu du ñu bett. jamono yi ñuy ànd ak Ablaye Wade am na élection yu am ñu gagné ko ñu sàcc résultat yi te keroog góor gi woo ma woo Ablaye Wade ñu ñëw mu ni dem leen ngeen former seen gouvernement wu bopp. waaye ma gis ni ñiñ ko séqaloon mel na ni dañu ñemewul yi affaire bi te mooy former seen gouvernement wu bopp. bañ ca jógee ñu waxtaan ci maag moom ma defe ni kon nag
baatu Yewwi Askan Wi gisuma ci jamono bi lu ko gën a jaadu ak lu ko gën a am solo parce que lépp lu ñu mën a def te ànduñu ko ak askan wi presque dootu ko jar waaw bu ko defee kon nag ngeen jàpp ci li ngeen nekk rek ñun xëy na ñu ngi ci daara yi waaye li ñu war a jàpp ñu nga ca dégg naa Sonko bi mu wax ca wax yu am solo ca Casamance ma di ko yégal nag ni y a une délégation bu jóge Casamance ñëw nañu ci gàmmu gi lu mat 120 personnes waaw wa tabarakallahu jàmbaar dëgg lañu xalifa boo gisee kon Barthélemy du question sax contribution bi mais dañu bokk lépp donc ñu accompagner ko farata la incha allah li ci des nag mooy njaboot yi kenn ku ci nekk taxawaay boo amoon dangay yokk taxawaay ba ndax am na loo xam ni jeexagul waaye nag sa yaati yow bese nga ci ëllëg yàlla dina def li ñu bëgg incha allah